تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير، ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر. nga xam ne moom dafa toog xalaat ci suñu boroom, moom lim ko jàppee mooy koo xam ne ku yàgg la, mooy aji yàgg ji, mooy aji des ji, bu lépp demee fi lay des, naka jekk dafay desoon te dafiy des, te dafa wuute gépp wuute ak doomu aadama yi ak ñim bind ci dégg, ci gis, donte le yooyu danañ am ñenn yi dégg danañ gis, waaye ak gisam ak déggam moom suñ borom dafa wuuteeg gis ak déggu mbindeef yooyu nga xam ne da leen a bind. kooku nag nga xam ne moo jàppe noonu suñ borom tabaraka wa taala mooy ki ko wéetal borom boo xam ne moo ñu jox jëmm, tudd naa sellam gi ak màggam gi, moom mi nga xam ne mooy dogal. maam Cheikh ñëw ci bi muy tëj abiyaat yi daal di melal ñett ñooñu, ki nga xam ne dafa melal suñu boroom jox ko jëmm, kooka genn wàllu gis la yor, bu gisee bëccëg du gis guddi, fu timis jotee rek mu ne kamuus du gis dara, kon kooku ab seedeem wér na. ñaareel bi ki nga xam ne moo limité man suñu boroom ne am na lu mu tële, kooka dafa gumba kamuus du gis dara, moom ku njëkk kee ko tane sax. waaye ki nga xam ne nag moo matale dëgg mooy ki nga xam ne moo wéetal suñu boroom, mooy ki mujj tudd nga xam ne dafa jàpp ne suñu boroom ku yàgg la woon naka jekk, dafay mas a nekk te dafay des ba faw, te dafa wuuteeg lépp lu mu bind. kookii mooy ki nga xam ne gërëm na ndogal ak kàttan man lépp lu jóge ci suñu boroom mi nga xam ne mooy boroom màgg gi. kooku mooy ki nekk ci yoon wi, te kookii yoon wi Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbay nekk di aqida bi mu am, moom la woote ci loolu, la woo ay taalibeem, ci la woo jullit ñi, te noonu lañ ko war a jàppe muy ci wàllu aqida nga xam ne ak lépp lu làmboo tawxiid beet yépp. aqida boobu nag di al aqida al ashariya moom day tafwid di ta'wil, ndax dafa am aaya yoo xam ne faaw taxtamilu ta'wil, ndax buñ nee loxob suñ boroom kenn mënu koo jàppe mu mel ne loxob doomu aadama, ku ne xam ne suñ boroom léppam dafa wuuteeg léppi doomu aadama, kon te dara niroowul ak moom, kon loxo ba du mën a nekk loxo boo xam ne dañ koy laal ak yooyu, déedéet. ndax suñ boroom ci màggam tabeel masala fa loxo di àgg, moom loxoom fa mën a àgg moo ëpp booba, moo ko sut, moo ko gën a gaaw, moo ko gën a lépp, ndax moo bindu loxo ba. kon ayat yi faw ta'wil am ci, waaye aqida boobu du tashbih, du ta'til, du fekk loo xam ne du suñ boroom mu koy jiiñ suñ boroom di ko niroo waaye moom, wala muy jox bopp suñ boroom jëmm, déedéet du ko def. aqida boobu muy gëm-gëm boobu maam ci am nekkit du wax ne suñ boroom tële na dara. Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbay radiyallahu anhu daf ñoo jox aqida islamiya boo xam ne bu wér la, boo xam ne dafa gëm ne
suñu borom naka jekk dafa wéet ci nguuram bi amul kenn koo xam ne da koy bokk ak moom naka jekk dafa nekk ki nga xam ne kenn la ku amul tàmbalikaay nekkit ki mujj te amul yamukaay aqida boobu daf koo teg ci alquran bu sell bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka jekk foofu la ko teg te tawxiid boobu nga xam ne moom laa wax nga xam ne suñu borom wéet gi wéet ci nguuram nga xam ne soxlawul ministre soxlawul intendant soxlawul secrétaire soxlawul dara nga xam ne ci wàllu nguur du ko séddoo kookii bi nga xamee ne yéefar yi dañoo weddi kenn gi mu doon yàlla benn nga xam ne kenn gi kenn nekk yàlla ñoo ngi koy diingat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran dafa wàcc ci moom di ko wax ngir mu wax leen tontu loolu ne ko a'udhu billahi minash shaytanir rajim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neel yàlla kenn la yàlla moom it nekk gi mu nekk amul tàmbalikaay amul yemukaay jékki-jékkiwul am lépp loo xam ne dangaa am danga koo soxla ngir am te moom soxlawul dara ngir am te it bindul boppam suñu boroom tabaaraka wa taala jurul kenn juru ko te kenn tolloowul ak moom kenn melul ne moom Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbay radiyallahu anhu am na benn qissa boo xam ne sëtëm moo ko nettali di Serigne Cheikh Mbay radiyallahu anhu moom it di doomi Serigne Ibrahima Mbay mu wax ne maamam Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbay dafa am benn taalibeem boo xam ne ci weeru koor dafa toog bis boo xam ne wóoru ko te amul ngànt ba mu ko defee taalibe boobu bi ko maam Cheikh yégee daf ne ko sama digganteeg yow dog na